الله أكبر الله أكبر. pour jot suñu vidéo yu am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi aimé vidéo bi. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أصبحنا صائمين وأمسينا قائمين وكل ذلك بتوفيق مولانا سبحانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. mbokki jullit yi ñu ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di jullit di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. inna mimma yufrixu alqalba wa yuthliju an yashcura almumina bi anna lahu rabban ismuhu alwadud. noo ngi sant sunu boroom tabaraka wa taala cant goo xam ne ñu ngi koy jaare ci màggaayam ak kaawaayam ak sori goo xam ne sunu boroom tabaraka wa taala sori na ko léppi sikk ak i ayib ak i manki di ku mat di ku am di ku man di ku sañ di ku am doole di buur boo xam ni kenn la ci nguuram di kenn ci ay def-defam di kenn ci ay man-manam teyit di kenn ci ay sañ-sañam. amut kenn wala lenn luñ koy bokkaale ak moom ba mu mën a dendeek moom mbaa mu nuroog moom. xam ngeen ni mbokk jullit yi yendoo woor jéem loo man ci guddi gi taxaw ci ay ràkk di ko jaamoo sunu boroom loola lenn ci nekkut ngóor ak doomu aadama, ndax bu dee yayoo la am na ñu la ko gën a yayoo te sunu boroom tabaraka wa taala baaxewu leen ko. tawfiq gi la sunu boroom defal ba nga man ko ci bëgg gi la yàlla bëgg la bokk. fa sawfa yati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuuna. maanaam bëgg gi nga bëgg yàlla yow ba tax ngay jéemantu sabab la ci borom bi tabaraka wa taala bëgg la ba di la jañax ci yu baax yi nga bëgg a def sunu borom di la ko jàppandalal pour nga mën koo def. moo tax yëg-yëgab wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. lii may def day awma ci benn pexe wala kàttan gu tax ñu naan man la, waaye borom bi tabaraka wa taala rek moo may puus moo ma ci jàppale. noo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul nu, ndax xam ngeen ni mbokk jullit yi lépp lu doomu aadama di def ci lu ñuy wax ak lu ñuy jëf su ko suñu borom tabaraka wa taala nanguwul rek alkaande dikkal na ko. kon nu ngi koy ñaan mu nangul nu innahu huwa samiul alim. ñoo ngi koy ñaan tamit mu jéggalu, ndax xam ngeen doomu aadama ku mën a feeñal la ay gàttañlu ci ay jëfam ak ay waxam, waaye borom bi tabaraka wa taala bu ko jéggalee rek yu sew sewaan yi mën a yàq yépp borom bi tabaraka wa taala da koy fomp te yàlla na nu ko sunu borom defal. mbokk jullit yi bokk na ci yëf yi nga xam ni saa su ko ab jullit xalaatee rek xolam dafay daldi féexaat, xelam dafay daldi dalaat, dafay mel ni rek ku nekkoon ci njàqare rek ñu wax ko yëf yoo xam day tax day nuqi njàqare ji ci xolam bi rek génne ko.
dafay mel ni bu nekkoon ci ay problème yooyu day daal di jaare foofa jeex. dafa bokk ci yëf yi ko man mooy nit ki léeg-léeg muy xalaat ni ndekete kat am naa borom boo xam ni bokk na ci turam yu sell yi mooy tur woowu ñuy tuddee alwaduud ginnaaw bu ñu génnee démb ci turam woowu di assittiir tey ñu tàbbiwaat ci weneen tur woo xam ni soo ko xalaataatee xool li mu ëmb da ngay gën a amaat cofeel ak mbëggeel ci sa borom yàlla xam na ni démb ci guddi ba léegi damay xool baatab alwaduud di wut baat bu ma ko tekkee ci wolof boo xam day jub lool te doo ci sonn waaye sama borom yàlla seede na subhaanahu wa taala baat boo yëkkati rek ba ni bii la rek après da ngay xeebaat boobu maanaam da nga naan bii moom am na bu ko war a gën a baax maanaam loolu bokk na ci li ma yéem lool ci tur wi di alwaduud démb ba léegi saa su ma yëkkatee benn baat ma ni baat bii daal jàpp naa ne ku ko firee alwaduud daal li nga wax moom doy na sëkk waaye boo ci noppee ba toogaat ab diir rek sa xel day demaat ci leneen nga ni est-ce que bii gënt jekka ci alwaduud daanaka noonu nga koy toppee bu yàggee da ngay sonn da ngay mujj seet benn boo jàpp ni bii daal ëmb na lu bari rek nga firee ko daal di noppalu dem. bi ma toogee di càmbar di xool ca mujjantal ga dama gis ni alwaduud daal fireesu ko lu gën a rëy ku am ci jaam yi ab cofeel gu àgg ci bis bu ne nit kaa ngi def luy yàq digganteem ak boroomam sunu borom di def luy defar sa digganteek moom. alwaduud borom bu am ak cofeel la ci jaam bi waaye cofeel googu ci boppam da di cofeel gu foor gu jéggi dayo goo xam ni bis bu ne kenn ku ne ci ñun di nga def lu tax cofeel googu mën a yàqu maanaam mi ngi mel ni su doon xarit ak morom ma ñoo doon ànd xam ngeen ni ànd boo gis léeg-léeg nit danay faral di def loo xam ne day tax wax dëgg yàlla morom ma décourage ci ànd ba léeg-léeg ngay ànd ak nit ngeen xaritoom yàgg nga def lu mën a yàq xarit ga léeg-léeg ngeen bëggante ba mu yàgg nga def lu tax ab xolam tàmbali di wow ci yow waaye sunu borom moom tabaraka wa taala dafa bokk ci ay melokaanam mooy alwaduud waduud mooy koo xam ne dafa amuk cofeel ci yow ba pare dimbali la may la nga am ak cofeel ci moom yemul ci loolu saa suñu yeewoo yow ngay def luy yàq cofeel nga moom mu lay defal luy tax cofeel nga gën a baax allahu akbar loolu nag wax dëgg yàlla jàpp naa ne ku toog di ko xalaat di nga xam ne dëgg nag tur wii di alwaduud tur wu foor la alwaduud rot na ñaari yoon ci alquran comme ni ngeen ko xamee ci turi yàlla yu sell yi te màgg tur la yoo xam nit ki da ko war a xam di ci ñaan suñu boroom walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha suñu boroom mu ni yàlla day am na ci ay tur lu sell te foor te màgg te kawe te baax te jub te rafet te neexa jaamoo sunu borom fad'uuhu biha lu tee bu ngeen di ñaan sunu borom ngeen jafdu ci tur yooyu ñaan ko ci bu ngeen ko ci ñaanee rek mu may leen baatab alwaduud nag rot na ci téere bi alquran ñaari yoon benn baa nga ca suuratu huud ca aaya juróom-ñeent fukk benn baa nga ca suuratu buruuj ca suuratul buruuj ca mujjantal ga ca jeexintal ga wastaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi inna rabbi rahimun waduud borom bi mu ni wastaghfiru rabbakum tuub leen jëm ci seen borom wastaghfiru rabbakum jéggalu leen seen bàkkaar yi ngeen am seen digganteeg seen borom summa tuubu ilayhi su ngeen paree ngeen tuub jëm ci moom jéggalu mooy yëg ni yow mii def nga lu defuwut wala boo ko yëgutit nga yëg ni danga koo yëgut waaye am na nga dem jéggalu ji ko tuub mooy fexe ba séqi ay jéego yu foor daw jëm sa borom tabaraka wa taala
ngir lii may jéggalu nan ma ko baal summa tuubu ilayhi su ngeen ko defee mu ni inna rabbi sa borom yàlla de rahim ku bëri yërmande la waduud ku am cofeel laa ku ñeewante goo xam ni li nga yàq lépp màbb ko ci ay at mën na koo defar ci benn seconde. allahu akbar allahu akbar. wallahi dinaa wax mbokk yi di ni bokk na ci li gën a yéeme mooy sunu borom tabaraka wa taala riim bi mu riimee tur yi ci alquran dafa yéeme. al aliyul kabir al ghafuru rahim al hakimu al alim al rahimu al wadud al shakuru al halim. maanaam wolof yi dañuy wax ni boo bëggee sab tegale jub soo bëggee sab tegale jub ca kaw na riim ba jekk. borom bi tabaraka wa taala boo xoolee tur yi ni mu koy riimee xam ngeen ne tur yi am na ci yoo xam ne léeg-léeg benn tur mooy ñëwandoo waaye li ëpp ci téere yàlla bi da ngay seet ñaari tur ñooy taqaloo. Ghafuur rahim wadud hakim alim. gis ngeen ko ci suratu Yusuf bi ñu génn ci tafsiram inna rabbaka hakimun alim. xam-xam boo xam dafa ànd ko xereñ de nga xam ne même lim def bu jubuwut nit ñi ci seeni bët ak seeni gis-gis bisa ngi ñëw di nga xam ne yow la sa gis-gis gàttoon waaye ndeketi nii mu ko defee noonu la parce que xereñte gi dafa tege ci kaw xam-xam. Ghafuur rahim dafay bale ba pare di jéggale maanaam nit ki mën na laa baal ba daf fekk ci xol bu nugg la baal maanaam baalug ñàkk pexe wala baalug diwa tax waaye moom daf lay baal ba noppi ànd ak am yërmande ci la ma gënaloon sax mooy nga lii nga bañ koo def balaa ñu la ci jéggal waaye su fekkee rëcc nga ba def ko it jéggal nañ la ko. kon wastaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi jéggalu leen seen borom ngeen baalu ko. inna rabbi sa borom yàlla di rahim ku bari yërmande la waaye waduud ku amut cofeel la ak ñeewante ci ay jaamam nga xam ni li nga yàq ci ay at yépp ba tax sa digganteeg moom war a mën a xajam moom mën na ko defaraat ci diggante bu gaaw a gaaw rataxalaat sa digganteeg moom te loolu ci mbaaxam gi la bokk. gis nga de inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafuru al-wadud dhul 'arshil majid inna batsha rabbika la shadid. sunu borom yàlla moom bu jéppeeb jaamam wala mu mere ko bu koy mbugal mbaa mu di ko duma yëf ya du ndaw de. duma yu méttee métti la koy duma bu ko jéppee ba di ko mbugal mu métti te tar la koy def. innahu huwa yubdi wa yu'id mooy tàmbali mooy jeexal moo créé doomu aadama te fekk amut benn copie bu ñu déparé waaye moo koy delloo si waat ginnaaw bu mu seeyee ba jeex takk ay yaxam jeex azaban wa rufaata. wa huwa al-ghafuur al-waduud wa huwa sunu borom al-ghafuur ku mën a baalaate la. al-waduud gis nga fee rahim inna rabbaka rahim waduud fii mu ni ghafuurun waduud. al-ghafuur mooy ku mën a baalaate nga xam ne li nga def lu mu bari su dee wóor na ni yow lii ngay tuub dëggu nga ci moom borom bi baal la ko. wallahi mbokk yi bokk na ci firnde yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax benn xadis bu am solo mu ni sunu borom yàlla kontaante ak mbégte mi muy am ci bu jaam bi dee tuub jëm ci moom. yaakaar naa ni yow miy tuub jëm ci sa borom yaa waroon a am mbégte ak kontaante ngir jéggal gi la suñu borom di jéggal waaye benn waay bu doon tukki war gëléemam dem ba ci digg àll bi mu sonn mu yeew gëléem gi ci dàttu garab gi jaaxaan di nelaw ngir noppalu forbat tuuti jugaat dem yeewu gisul gëléem ga gisut mbooloo mu àndal te it nag ci ndànd fooy la nekk boo xam ne alkande mën na ko faa fekk. jaaxle dikkal ko goo xam ni xelam demul ci lu dul rek moom toog soonu jal-jalab suuf def ko ngegenaay tëdd xaar dee nga xam ni lii mooy ku ñàkk pexe dëgg. nee na mu toog ba mu yàgg rek jékki-jékki rek seen giléem gi di yollos di ñëwaat ci moom. waa ji bi mu ne bërit yem ci gëléem gi mbégte mi dafa fees xol bi ndax xam ngeen doomu aadama léeg-léeg su bégee mbaa mu mer dafa mel ni am xelam day jaxasoo
bi mu jógee mbégte meeg kontaante gi da ko yóbbee dafa juum mu wax lu rëy loo xam ne bu doon ku tey moo ko wax day génn ci lislaam mooy dëgg nag yàlla gëm naa ni man nag maay sa borom. mu ne yàlla man maay sa borom yow yaay sama jaam dafa bëggoon wax yàlla man maay sa jaam tigi yaay sama borom tigi mu ne yàlla gëm naa ni nag man maay sa borom yow yaay sama jaam mu ni axtaa min shiddatil farah yent mu ni kii fi ne daa kontaan ba xamitut lu mu war a wax ak lu mu warta wax nee na kontaante googu gu ko raw moom la suñ borom yàlla di kontaan bu jaam bi tuubee jëm ci moom. tuub gi ngay tuub ban la ci suñ benn intérêt la ci suñ borom am lan la ci dolleeku soo ko deful lu mu koy wàññi boo ko defee njariñ ci ku muy këppwaat ci sa kaw waaye pour wan la wëdd googu mu am muy cofeel gi mu am ci jaam yi moo tax dafa bëgg ngay tuub te boo tuubee mu jéggal la wa huwa al-ghafuur ku mën a baalaate ay bàkkaar la al-waduud ku mën a jéggale la al-waduud mooy ku mën a am ak cofeel di ko def ci diggante ay jaamam ñaari barab yooyu rek lañ xam ci Qur'an yum farat ci mboolem li ñu gës ci waxi borom xam-xam yi donte nag am na bu ñu tuddut laalla la tax borom xam-xam yi tudduñu ko mooy loolu du turwa waaye dañ caa xettee turwa inna alladina amanu wa amilu salihati sayajcalu lahum arrahmanu wudda soo demee ci jeexintali suuratu Maryam sunu borom mu ni inna alladina amanu ñi gëm yàlla wa amilu saalihaati tey jëf ay jëf yu baax sa yaj'alu lahum arrahmanu wuddan yàlla mu ni cofeel googu nag nga xam ne moo xotteekoo ci tur woowu di alwadud yàlla mu ni dinaa leen ko defal xëy na li tax borom xam-xam tudduñu aaya jooju mooy aaya jooju tuddul tur wi waaye jëf ju xotteekoo ci tur wi la mooy ñi gëm yàlla tey jëf ay jëf yu baax tey jéem a baaxlu sunu borom mu ni man bokk na ci li ma leen di fayee mooy defal li ñu tuddee wudd mooy da ngay dem ba mu yàgg yàlla day am ceew ak cofeel yàlla daf lay bëgg maanaam yàlla li muy jëkk def mooy day def ay mbir yu tax nga bëgg yàlla mooy bi xawin yuhibbukum wa yuhibbuuna yàlla def te ay jëf yu tax yow nga bëgg sunu borom tabaraka wa taala waaye sunu borom su boo noppee moom daf lay bëgg kon mbokk jullit turu sell wi di alwaduud bokk na ci turi yàlla yi nga xam mooy asmaul husna yi nga xam ne nit ki war na koo xam su ko xamee war na koo gëm bu ko gëmee war na koo boole ci ñaan yi nga xam ne daf koy ñaan yow sunu boroom dige gi nga dige ci sa jaam yu baax yi di nga leen defal ak wudd yàlla na nga boole ca ñooñu moo tax bokk na ci sunna gis ngeen ñaan boobu donte tuddul baat ak wudd sax allahumma inni nasaluka xubbak wa xubba man yuhibbuk wa xubba al amal alladi yuqarribuna ila xubbik yàlla dimbali ma mën laa bëgg dimbale ma bëgg bépp jëf juy tax nga bëgg ma bëgg la ak képp koo xam ni bëgg naa la tamit ma bëgg ko yooyu ay sabab lay doon yu tax nit ki bu yàggee maanaam digganteem ak boroomam dafay ratax bandang su rataxee dafay am li ñu tuddee al wudd mooy moom am na cofeel ci boroomam am na cofeel ci moom di jeexalee benn bis al imam ibn al jawzi rahimahullahu taala mi ngi nettali ci safwatu safwa nee na benn waaye dafa amoon ab jaam bu jigéen jaam bi nekk jaamukatu yàlla boo xam ni kéemaanu sunu borom yàlla la tabaraka wa taala te dinaay wax ni téere yi siyeer yooyu boo ko yëree da ngay xeeb sa bopp boo paree xeebaale say bokk ci ay nit yoo xam ni waxuma sax ay gor lañ war ay jaam lañ waaye ni ñu meloon ci jaamu yàlla kéemaanu sunu borom la nee na benn bis jaam bi sang bi dafa tëdd di nelaw tuuti xam naa di forbët jaam bi jóg di julli ay ràkk xam nga léeg-léeg nit mën nay julli fekk bi muy sujjóot boo sësee ci moom di nga dégg li muy wax comme subhaana rabbiyal azim ji wala boog allahumma inna nasaluka xubbak wa xubba man yuhibbuk yooyu xam nga mën naa wax ay baat yoo xam di nga ko déggaale léegi jaam bi sang bi daal di dégg muy wax ni yow suñu boroom ci bëgg gi nga ma bëgg maa ngi ciy sukkandiku wudd muy cofeel googu nga am ci bëgg gi nga ma bëgg maa ngi ciy sukkandiku di la ñaan yow suñu borom nga jéggal ma samay bàkkaar te defal ma tawfiq ndeke sang bi mi ngi koy dégg nelawut mu daal di yeewu bi mu yeewoo mu bàyyi ko ba mu sëlmal mu ni ko yow
dégg naa baat yi nga doon wax waaye li nga wax jubut da nga waroon wax yàlla ci bëgg gi ma la bëgg xam moom dañu yàlla ci bëgg gi nga ma bëgg mun da nga waroon wax yàlla ci bëgg gi ma la bëgg ndax kat yow bëgg nga yàlla de yow man mii sa kilifa sax maa ngi nii tëddi nelaw yow ngay jug di naafila mu ne ko sang bi da ngaa juum de du bëgg gi nga ma bëgg yow yàlla waaye du bëgg gi ma bëgg yàlla waaye bëgg gi ma yàlla bëgg la lu ko waral mu ni bëgg gi ma yàlla bëgg moo tax mu tëral la ngay nelaw mu yeewa may julli man ndax yëf yi du sama coobare de du man maa ko bëgg moo tax ma di ko def waaye bëgg gi ma bëgg moo tax mu dimbaleem ba man ma jug di naafila yow nga tëddi nelaw sang bi daal di toog xoolaat baat bi xoolaat ko ba ci biir xam ne jànq bi wax na dëgg ci saasa rek mu ne ko goreel naa la li wajhillaahi taala jugal nga dem sa yoon bàyyi naa la goreel naa la ngir wan la ñoom fu ñu yeggoon ci dégg guñ doon dégg mu xaataba muy communication bi war a dox diggante nit ki ak boromam kon noo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala ci mboolem turam yu sell yi ak melokaan yu kawe yi tur yoo xam ni borom bi da ko wàcc ci téere bi alquran wala mu xamal ko kenn ci ay yonenteem wala mu denc ko ci ilmul ghaybi wala moom moo ko xamalu ko kenn ñu ngi jaf ndoo ko jongoroo ko yaakaar ak sukkandikoo ko tinnu ci mboolem tur yooyu yépp di ñaan suñu borom yal nañu sutural ci àdduna ak àllaaxira cofeel googu suñu borom di defal ay jaamam yal na yàlla defal na ko ci suñuy xol jëm ci suñu borom waaye suñu borom defal na ko mu bàyyikoo ci moom tamit jëm ci ñun gàttañlu gi am ci xeeti jaamu yàlla yi ñuy def yépp yal nañu ko suñu borom jéggal góorgóorlu gi am te mu tuuti lool yal nañu ko suñu borom fulal rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim jazakumullahu khairan jazakumullahu khairan